salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen ay crêpes salées la ñeen indil tey ay ci bu ko defee am nañ suñu 250 grammes de farine benn cuillère à soupe de sucre benn cuillère à café de sel ñetti nen 400 millilitres de lait bu ko defee gis nga ma def fa ingrédients yu sec yëpp daal di ñëw def samay nen jël meew bi di sotti ndànk-ndànk di yëngal ci centre bi da nga yëngal énergiquement bu ko defee du am grumeau ma daal di ci dolli 50 grammes de beurre. daal di gis nga yëngal ba sama pâte lisse ma daal di ñëw sotti ci destu meew bi yëpp gis nga ko daal di yëngal énergiquement bu ko defee pâte bu liis ngay am bu ko defee ma daal ci laal tuuti poobar daal di ciy def tuuti persil séché munu cee ñàkk bu ko defee ma yëngal ba mu rafet ma daal di teg noonu ñu ñëw ci suñu béchamel teg naa benn casserole daal ci def 50 grammes de beurre 50 grammes de farine soo leen amul balance bu leen paniquer lu ngeen di def tout simplement rek mooy daal di jël benn kuddu daal di ciy tibb beurre ba mu fees ngeen def daal di tibb farine tam ba mu fees ngeen def nii maa ngi cuire pâte bi tuuti comme ça sama béchamel du farine bu ko defee ma jël sama 200 millilitres de lait gis nga di ko ci sotti ndànk di yëngal da nga yëngal énergiquement lii moom noonu la yëngal bi moom foog mu énergique bu ko defee du am benn grumeau ma daal di yëngal ba mu sey ma daal di sotti destu meew bi yëpp gis nga meew bi dama ko ci incorporé en 3 fois yëngal ba nga xamante ni bii sama kii liis na ma def ci 100 grammes de crème liquide pour mu indi rondeur ci suñu béchamel bu ko defee ma daal ciy pressé ñaari ail pour am goût bu neex gis nga ko noonu duma ci yemalaat ci tuuti poobar dal ci def tuuti muscade voilà bu ma neexoon fii rek laa yem béchamel bi pare na mais li may def mooy jël sama ay jambon daal di ñëw sotti ko ci biir béchamel bi c'est-à-dire damay defal farce bi benn yoon mu pare su ma ci defee jambon yi ma daal di ci yokk fromage gis ngeen ba léegi xoromaguma dama def jambon yi ba pare ak fromage bi soog a ñam xorom bi ma daal ciy def tuuti persil pour mu indi couleur ba pare indi goût ma daal di ñam xorom bi daal di sàppali voilà léegi nag ma ñëw ci samay crêpes damay jël sama pot rek daal ci def tuuti beurre daal di jël pâte à crêpes bi taqal fépp voilà soo taxalee bàyyi mu jàpp nga daal di tourner jarul ngay togg pâte bi ba mu jël couleur bu baax a baax parce que après dañ koy tegaat si poêle suñu crêpe pare ñu seppi ko teg ne daal di répéter procédure bi comme ni ma ko defee woon sànq rek gis ngeen ko nga ciy jël daal di def rek daal di wëndeel voilà ba mu daj kapp nga teg bàyyi ba mu sek nga daal di wëlbati ñëw na jël sama farce gis nga daal di ko ciy def jëlaat fromage dolli ci mënta ñàkk sama digganteeg fromage daal di lem man nii laa lemee mais yéen mën ngeen lemee nu mu leen neexee voilà bu ko defee ma teg poêle ba mu tàng ma laal ci tuuti beurre daal di ñëw jël sama ay crêpes daal di ko ciy teg histoire de dooreel ko ba pare fromage bi ma ci def mën a seey ma daal di koy wëlbati gis nga ko def ko ba am coloration bu nice ma daal di seppi samay crêpes teg ne loolu mënta ñàkk jëlal ubbil leen ko nag chaque jour ma wax leen ko xaj na sama diggante ak yéen mais jëlal le fondant de ça fromage bi coulé neex sa fromage goûteux tooy ci biir mais non je ne vous raconte pas trop bon lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonner aimer partager pour plus de visibilité pour chaîne bi merci d'avoir suivi et à la prochaine bisous.